mu xaare àjjana ñi nga xam ne te ni ñoom ñoo ñàkk seen bakkan ci tiis wi nga xam ne dal na Sénégal tiis woo xam ne dal na Sénégal mu nekk loo xamante ne nii lu ñuy moytu la lu ñuy càmbar la te lépp loo xam ne matuwaay la daañ ko ci jël dolli ko nag ci mesures yi nga xam ne ku ne xam ne ñoo ngi ci ak ci joyanti ak ci jubbanti li xew démb bi yàlla dogalee ñu jot ci information bi ci tàng-tàng bi équipe technique yi nga xam ne ñoo nekk sur le territoire sur le pôle territoire yëpp dem nañ taxaw le directeur général de la construction ak les équipes techniques ñëw nañ accompagner leen durant toute la soirée ndax moment boobu li amoon solo mooy sauver ay bakkan suñu borom mi nga xam ne moom mooy def li ko neex teg na ndogal bi suñu kaw tey gis nañu lim bi nga xamante ne nii ay bakkan yu fi jóge la mu nekk lu diis gis nañ tam blessé yi moo tax tey bi ñu xëyee ñu ñëw xool service de santé yi nga xam ne ñoom ñoo taxawu suñu réew ci jafe-jafe bi may gërëm véritablement le corps médical ci accompagnement bi rencontré naa leen ñoom ñëpp waxtaan nañ te gis naa ne seen prise en charge lu dal xel la ñu ngi ciy sant suñu borom ndax taxawu nañ képp koo xam ne rek amoon nga jafe-jafe ci mbir mi boo gisee nag ñu jël kaddu ci moment bii ci tàng-tàng bi dafa am solo moment yu mel nii ñu jàkkaarloog askan waxtaanee loo xam ne dañ ko yàgg di ko waxtaane mais xëy na ci moment yi la nit ñi di gën a mën a ubbi seen bët ak ubbi seen xel ci jafe-jafe yi nit ni mu amee droit jënd oto di ko dawal noonu la amee droit jënd terrain tabax mu nekk une responsabilité boo xam ne soo koy def lépp lu la war ci matuwaay da nga ko war a def état tam encadré la ay entreprise ay professionnels encadré la ba yéene boobu nga am tabax sa kër nga def ko sans pour autant que nga lor kenn